juróom-ñaari gént ngi nii yoo xam ne muy set gént yoo xam ne boo ko géntee bu ko nettali kenn, bul sax jéem a xam lan lay firi. boo ko géntee rekk bu ci teg dara lu dul dem saraxe ji, yokk say ñaan ak say muslaay. juróom-ñaari gént yooyu moo fas yéene nekk suñu waxtaanu tey incha allahu taala. ba nga nekkee ndaw amoo woon chance jàng alquran wala xam sa diine, yow mi nga xam ne loolu dal na la te bi nga nekkee mag sa jot mayu la ngay dem di jàngi wala àttanoo loo jëlee ku lay jàngal si, occasion mi ngi nii ñu defal la muy jàng moo xam ne dangay jàng lu méngoo sa jot ci whatsapp, muy ay vidéo yu ñu lay envoyé di la expliquer nga ciy jàng, nga xam ne saa boo taalee sa connexion da nga ko gis ñu envoyé la ko nga jàng ba mokkal daal di tari. ci 1000 francs kese ngay fay, mooy inscription bi, chaque fin du mois tamit 1000 francs la. Daara Al Mounir indi la occasion boobu toll na ci at léegi, ñi ci duggoon ñépp def ay témoignage ci gis gi nga xam ne gis nañu ci seen bopp, ci ñoo xam ne mën nañ cee liir, ñoo xam ne xam nañ ci seen diine ak ñuy jaamoo yàlla, loo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mu xam ko, ñoo xam ne tamit mokkal nañ ci ay saar defaraat ci seen alquran. occasion bi yow yaa ko moom, yow mi nga xam ne duggagoo, wooteel ci numéro yooyu ñu affiché ci 77 943 77 41 77 943 77 41 ñu boole la ci daara ji incha allahu taala. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi samiil alim min alsheytaani irrajim. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne bii di Firi Guent TV ci suñu ay plateforme yu wuute, ñu ngi leen di boole nuyoo bu ñu yàlla boole te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme niñ ko annoncé ci introduction bi, tey juróom-ñaari gént la ñuy waxtaane yoo xam ne boo ko géntee bu ko wax kenn. bi njëkk ci gént yooyu mooy nga gis ku génn àdduna, mu jël nit yóbbu ko dem ba gisatoo ko, mu këf nit yóbbu ko ànd ak moom ba gisatoo ko, wala boog nga gént mu ñëw ci kër jël fa loo xam ne lu précieux la, comme mu jël fa or wala mu jël fa xaalis daal di dem ak moom. bu mu ci yi wala mu jël ko sànni ko ci géej ga, bu mu ci yi nee na bu ko nettali kenn, bul sax seet lu muy firi, boo xëyee rek na nga saraxe incha allahu taala. muy bu njëkk bi. bu ñaareel bi mooy nga gént say bañ wadd, gént ay bañ yu wadd. boo ko géntee moo xam sa maanaam dégéej yi la, li ñuy tuddee ay dégéej, yaakaar naa mooy Molière, wala bëñ yi nga xam ne bëñ simple la. nee na rawatina nag bëñ yi wadd ci suuf, nee na loolu bu ko wax kenn, tey tamit bul sàkku kenn mu firil la ko, na nga muslu yàlla ci seytaane rek te nga saraxe. ñetteel bi mooy gént dugg ci néegu sëy, ca façon ba nga ko géntee nag danañ ko leeralal. maanaam bu fekkee da nga gént di takk jabar wala nga gént di am jëkkër yow ndaw si, nee na nga toog ci digg feet ba mu bari coow lool, musique ya jolli, nee na tamit am ay biriw yu baree bari. su boobaa gént googu bu ko nettali kenn, ndax mën na bañ a nekk lu baax. waaye nag bu fekkee yaa ngi gént di diggu ci néegu sëy te amul benn biriw, amul musique, amul dara, donte mbooloo ma bari nañ, ña ngi koy feete comme nañuy feetee seet, kooku su boobaa xamal ne yiw la, bu la neexee nga xool nga wut lu muy firi. di la fàttali na def nañ vidéo ci wàllu mariage, boo xoolee ci chaîne bi da nga ko gis incha allah lan lay firi. bi ci topp mooy nga gént ñàkk dara, am loo xam ne da nga ko perdre, moo xam da nga ko perte, moo xam ay nit la wala ay mbir yoo xam ne loo fonk la, wala nit ñoo xam ne ñoo fonk la. mooy ñeenteel bi. nga gént ñàkk koo xam ne koo bëgg la, koo sopp la, ku la jege la, nga gént rek mu gaañu wala mu réer,
nee na nga di ko seet ci gént gi ba yeewu te gisoo ko, nee na kooku su boobaa bu ko nettali, bul xool lu muy firi. moo nga ñàkk tamit benn affaire boo bëgg ñoo yem, nga di ko seet ba yeewu te gisoo ko, kooku tamit nee na bu ko nettali kenn. juróomeel bi mooy nga gént sa lekk jeex walla sa naan, waaye ci gént gi wut nga lekk ak naan ba sonn te amoo ko ba gént gi jeex, kooku tamit gént googu nee na bu ko firilu nee na bu ko nettali tamit. juróom benneel bi mooy nga gént maanaam safara di tàkk ci sa kër walla ak kër koo xam ne koo xam la, nga gis safara tàkk fa, walla nga gis ay meuble di tàkk, nee na walla nga gént yow sa loxo walla ci sa kanam safara di fa génn di fa tàkk, walla ci loxo yi koo xam ne koo xam la, nee na gént yi ak yu ni mel, rawatina bu fekkee safara ba muy tàkk ci kër gi walla ci meuble yi dafa ànd ak ay son ak ay bruit, su boobaa nee na bu ko nettali. bu fekkee nag àndul ak ay son ak ay bruit moom mën na firi lu baax, wërsëg ak yu mel noonu. bu juróom ñaareel bi mooy nga gént gis jaan walla ay jiit walla ay jaan yoo xam ne jaan yu raglu la ca xeetu jaan ya, nee na gént yi ak yu ni mel, rawatina bu fekkee jaan ji daf laa màtt walla jiit gi màtt la ci gént, nee na gént googu bu ko nettali te bul jéem a xamit lan lay firi, bu ko firilu. kon gént yii nii mooy juróom-ñaari gént yi nga xam ne boo ko géntee bul jéem a xam lan lay firi, bu ci nekk leeral nañ ko. mbokk yi, gént mbir la moo xam ne mën na indi bonne nouvelle boo xam ne dala koy wax, nga xam ne nekkul ngir tiital la walla ngir yóbbu sa fit. kon nag liñ lay dénk mooy boo gisee gént goo xam ne lu baax la bu bokkul ak juróom-ñaari gént yi ñu wax, nee na nga wax ko koo xam ne wóor na la ne kii mën na firi gént walla ku am xam-xam. waaw donte sax gént gu baax la, bul def koo gis rekk nettali ko. niki noonu tamit bu fekkee benn la ci gént yi nag, mooy nga bañ koo firi moo gën, nga bañ koo firilu moo gën. kon loolu moo nekkoon jotaayu tey bi, di la wax yow mi ñuy seetaan nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, partage ko, may ñu ay kër, loolu moo ñuy dooleel. di am mbégte ak bànneex ci topp gi ngeen di topp suñuy vidéo. boo bëggee firi gént mën nga ñëw woo ci 77 943 77 41. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ba nga nekkee ndaw amoo woon chance jàng alquran walla xam sa diine, yow mi nga xam ne loolu dal na la, te bi nga nekkee mag sa jot mayu la ngay dem di jàngi, walla àttanoo loo jëlee ku lay jàngal si, occasion mi ngi nii ñu defal la muy jàng moo xam ne dangay jàng lu méngoog sa jot ci WhatsApp, muy ay vidéo yu ñu lay envoyé di la expliquer nga ciy jàng, nga xam ne saa boo taalee sa connexion da nga ko gis, ñu envoyé la ko nga jàng ba mokkal daal di tari. ci 1000 francs kese ngay fay, mooy inscription bi, chaque fin du mois tamit 1000 francs la. Daara Al Mounir indi la occasion boobu toll na ci at léegi, ñi ci duggoon ñépp def ay témoignage ci gis gi nga xam ne gis nañu ci seen bopp, ci ñoo xam ne mën nañ cee liir, ñoo xam ne xam nañ ci seen diine ak ñuy jaamoo yàlla, loo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mu xam ko, ñoo xam ne tamit mokkal nañ ci ay saar defaraat ci seen alquran. occasion bi yow yaa ko moom, yow mi nga xam ne duggagoo, wooteel ci numéro yooyu ñu affiché ci 77 943 77 41 77 943 77 41, ñu boole la ci daara ji incha allahu taala. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.